mbokk yi dafa am koo xam ne dañ ko génne woon ci réew mi lu toll ci juróom-ñetti at saa su nekk ñu koy laajte kañ lay ñëw ay farandoom naan ñu mi ngi ñëw dina ñëw tey ëllëg lu toll ci juróom-ñetti at mu génni ko réew mi te leeralul waa réew mi yan condition la génne woon réew mi leeralul Sénégal yi lan moo tax boobu léegi mënta dellu si waat ci réew mi boobaak léegi toogul ak sénégalais yi wax leen lu dul ne léeg-léeg ñu gis benn audio WhatsApp ñu ne diw la te ñuy laam-laam ndax kàddum la am déet mbokk yi du toll ci juróom-ñetti at ñu génnee la réew mi waxoo ak sénégalais yi li waral ñu génnee la réew mi leeraloo sénégalais yi li tax mënoo dellu si waat ci réew mi nga toog ba élection yi des benn weer ak genn wàll nga def déclaration wax ne da nga bëgg bokk ngir bokk ci ñi nga xam ne ñooy laaj réew mi ngir mën a jiite Sénégal waaye mu am yoon woo xam ne kenn ku nekk dañ caa war a jaar te ngir ñu nangul la sa bokk ci jongante yi faw nga motale yoon yooyu yépp ba tey kooku ñu leen di wax matalu ko bi nga xamante ne nag matalu ko kenn ci ñi nga xam ne xam na sàrti réew mi ni muy doxee li nga xam ne luwaa bi digle na ko ak li nga xam ne luwaa bi nanguwu ko mu gis ne lii am na te jaaduwut mu def réclamation bi nga xamee ne ñi ko war a saytu nañ ko gis ne kii li mu wax dëgg la ñu xam ne kii kat éléments yi ñuy laaj condition yi ñuy laaj yépp ngir mën cee bokk matalu ko te ku ko matalul doo mën a bokk ñu ne yee kooku kat du bokk ndax dafa manqué ne lii ak lii ak lii ak lii kookee nag nga xam ne ba léegi ñëwagul ci réew mi daal ne comme bokkuma ay élection du am ci 25 février 2024 ay farandoom ànd ceeg moom ba tax ñuy coow guddi ak bëccëg may laaj mbokk yi koo xam ne lu mat juróom-ñetti at ñëwoo Sénégal ñu génnee la Sénégal te leeraloo nit ñi lu tax ñu génnee la leeraloo nit ñi lu tax mënoo ñëw Sénégal kookee buñ ko boolewul ci élection yi am fii ci Sénégal ngir mu mën a laaj réew mi ngir jiite sénégalais yi fi nekk buñ ko gàntalee ban pouvoir la mën a am ngir gàllankoor ay élection fii ci réew mi ci datu le 25 février 2024 tontu bi maa ngi xaar ngeen dugal ko ci commentaire yi ma xool ba xam ndax am na possibilité boobu am na dayoo boobu ndax am na itam pouvoir boobu dinañ dellu si waat ak yéen ci yeneen vidéo ndax li xew assemblée nationale dinañ ci ñëw incha allahu taala jërë ngeen jëf